enfants man la sen kharif papa diouf lan mo xew le 7 avril manam concert des enfants on va tout casser xalé wona len nak na ngeen and ak sen yaay and ak sen papa yi and ak sen frère yi and ak sen sœur yi and ak sen cousin yi entrée 3000 francs dongula na ñepp ñew fi lañuy kaskas kastu ak nak fecc bu bes bi sama jullu bi taxugul